alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa asxaabihi wa man wala ñu ngi sant borom bi subhanahu wa taala julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu majmuua at-tibb wal ilaaj di leen assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. seen mbokk docteur Abou Anas mooy nuyu di ziar di ñaan borom bi dafa ñu tawfiq defal leen ko defal ñu sutura ak alaaxira defal ñu salaam wal aafiya defal ko mbokk yépp. mbokk mi Abdou Karim lu aju ci sàppoti fruit la bu bari ay njëriñ trop ndax fruit la boo xam ni meññeent la boo xam ni dafa am solo lool ndax boo xoolee li nga xam ni moom la ko yàlla subhanahu wa taala moo ñaale moom lu jëm ci wàllu fibre da cee am doole lool waaw wàllu fibre dafa élevé lool ci en fibre. ñaareel bi mooy laxatif la beneen bi mooy bokk na ci ay maninam mooy dafay empêcher bu baax a baax maanaam yi nga xam ni tooke yi nga xam ni toxines yi nga xam ni mën na jur cancer rawatina cancer bu aju ci wàllu colon. bokk na ci li nga xam ni mi ngi ci moom mooy lu jëm ci li ñuy wax tane arab di ko wax tanin da ci am quantité bu baree bari da ci am quantité bu baree bari antioxydant la nag bu am doole moom moo ci nekk ndax bu ñu waxee tane mooy moom dafay dimbali nit ki ci lépp loo xam ne ay parasite la moom antiparasitaire la lépp lu jëm ci wàllu sàmm da cee baax lool moom li nga xam ne moom mooy sàppoti. antibactérien la bu am solo lu jëm ci wàllu bactéries yi nga xam ni dañuy faral di indi ay yenn jàngoro yu doy war moom da koy xeex moo xam ci put la moo xam ci biir la moo xam ci foie la. antiviral la anti-inflammatoire la lu jëm ci wàllu feebar yi nga xam ne dafay toxu di wàllante yàlla mën na cee dimbali nit ki bu fekkee mi ngi koy jëfandikoo. beneen bi mooy lu aay la ci wàllu mettit ñi nga xam ne ñu amee mettit di ko jëfandikoo mën na arrêté seen mettit boobu. bokk na ci ay mbiram moom mooy lu jëm ci wàllu hémorroïde lu ci baax lool la lool di ko jëfandikoo rawatina ko am hémorroïde bu nekk ci biir mooy hémorroïde interne waaw piccu kajoor bu nekk ci biir wala koo xam dafa amee jaare mooy ishal koo xam ne dafa amee biir buy daw lu ci baax la. bokk na ci ay mbiram lu aju ci wàllu trouble intestinaux jafe-jafe ci wàllu biir wàllu butit waaw lu mel ni ay colique ay métti biir wala butit yi contracté lu ci efficace lu ci baax la. bokk na ci ay mbiram lu mel ni gastrique ñu amee problème mu ulcère d'estomac ñu amee problème mu li ñuy wax problème mu estomac moo xam lu ci mën a doon lu ci efficace loolu la. kon moom boo dee xool ci ay vitaminates lu mel ni ki vitamine A am na ko lool lu mel ni ki vitamine C am na ko lool waaw am na vitamine A am na vitamine C te xam ngeen vitamine A li muy contribuer ci amélioration ni muy améliorer lu mel ni ki wàllu vision wàllu gis-gis vitamine A dafay leer bët dafay yokk gis-gis. bokk na ci ay mbiram mooy dafay maintenir nit ki yaramam day maintenir sa der mu nekk der bu set. der bu rafet moom loolu am na ci te xam ngeen vitamine C moom it bokk na ci li muy def mooy dafay assurer li nga xam ni mooy résistance contre les attaques des radicaux libres lu mel ni ki ay infection waaw lu mel ni infection yi nga xam ni léegi mën nay percer day xeex ak ñoom ba ñu mën a jàll. bokk na ci li nga xam ni moom mooy ay njariñam moom sàppoti mooy dafa riche ci wàllu minéraux comme lu mel ni fer dafa bëri fer day may deret dafa bëri cuivre bëri potassium dafay aar nit ki ci problème mu cardiovasculaire ak ci problème mu tension rawatina tension bu yëg loolu ay njariñam la. am na lu ñuy wax niacine am na acide folique te yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne yu am solo la yoo xam ne yaram bi daf koy soxla bu baax a baax moom détox la maanaam dafay segg deret dafay dindi tooke. purgatif la ñi nga xam ne seen biir dafay faral di sor ngelaw bu ñu koy jëfandikoo dafay dindi ngelaw loolu booleeg dafay prévenir lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu jaare rawatina jaare infantile muy ishaalul qawi muy biir buy daw bu jéggi dayo da koy prévenir moom bokk na ci ay njariñam
doomam yooyu nga gis ci biir mooy doom yooyu nga xam ni dafa dijji dañ koy utiliser di ko xeexee lu jëm ci xeetu feebar yi jëm ci wàllu calcul rénal mooy xeer yi nga xam dafay nekk ci biir maanaam xeer yi nga xam dafay nekk ci naq wala muy nekk ci wàllu rein wala muy nekk ci wàllu bile mooy wextan xeer yooyu nga xam ne am na fu muy toll liquide foog dañ koy opérer muy intervention chirurgicale moom doomam yooyu lu ci efficace ci faj ko rawatina buñ ko dëbbee ba mu mokk ba mu nekk sunguf weer ko ba mu wow ñu dëbb ko ba mu mokk def ko sunguf di ko boole ndox mu tàng di ko jëfandikoo lu ci efficace lu ci baax la bokk na ci moom lu mel ni ki ay xobam yooyu nga xam ne moom la amee am na ay njëriñam yooyu dafay xeex moom it lu jëm ci wàllu biir bi daw day xeex ci wàllu sëqat lu ci efficace la lu efficace la it ci traitement lu jëm ci wàllu problème pulmonaire maanaam ñi amee feebaru sëqat moo xam feebaru nooy la moo xam asthme la moo xam bronchite la moo xam infection pulmonaire la moom xobam yooyu lu ci efficace la moom sàppoti mooy xobu sàppoti bokk na ci li nga xam ni dafa am njëriñ trop moom doomam yooyu léeg-léeg bu fekkee ñi nga xam ni jàndale matt ku jaan matt mag ñi daan nañ jël doom yi daal di koy dëbb ba mu mokk ba mu nekk sunguf bu ko dëbbee ba mu mokk def ko genre pat daal di ko ci tay fi nga xam ni fooy matt jaan bi lu gaawale ci li nga xam ni moom mooy dàngaat jooju bokk na ci ay mbiram moom ni ba ci doomam boobu noonu mën nañ ko dëbb ba mu mokk ba mu nekk sunguf weer ko ci keeb dëbb ko ba mu nekk sunguf koo xam ne dafa amee problème bëñ bu bënn mu saañ ko ci bokk na ci lu ci gën a baax ci mën koo rey kon moom ay njëriñam gis ngeen ni dafa takku lool doom yi dafa njëriñam dafa takku lool loolu lépp ay xeetu njëriñam la kon mbokk mi ci gàttal ci lu jëm ci wàllu sàppooti mi ngi noonu fruit bi saf na suukar am na solo ay doomam dafay faj li nga xam ne moom mooy ay xobam day faj ay reenam dafay faj xob na comme ni ma leen ko waxoon rek boo lu jëfandikoo xob yi utal 7 xob baxal lu tolloog genn waa litre ndox ba mu bax rek su baxee nga teggi def ci xob yi waaw su koy fee ngay daan diggu kaas suba ak ngoon 30 minutes après les repas loolu am na solo lool si ñi koy jëfandikoo ci anam boobu daneen dimbali bu baax a baax kon loolu moom mooy ci gàttal njëriñu sàppoti fruit la boo xam ni ñu bari ci ñun ci kër yi dañ koy xam nañ ko léeg-léeg mu toll prix boo xam dafay cher lool waaye ànd ak loolu ay ferñeentam am na solo lool kon loolu mbir la woo xam ni mbokk mi doon laaj wàllu sàppoti mi ngi noonu asalaamaaleykum wa rahmatullah docteur Abou Anas moo doon defal maanaam njëriñ boobu ci sàppoti numéro 77 534 99 76 77 592 86 86 yooyu numéro whatsapp la en même temps ku ci woo mën nañu wuyu ndax léeg-léeg audio yi dafay tasaaroo àgg foo xam sax duñ ko fay yaakaare léeg-léeg day am ñoo xam ni dañuy laaj mbir mi ci nuñ koy jëfandikoo ñu mën leen a dimbali ci loolu asalaamaaleykum wa rahmatulah